maam Ceerno Ibrahim Mbacke mi gën a àdduna atum 1862 ñu koy woowee Ibrahima Faati Mbacke ñu koy woowee timitim borom daaru. soxna Faatu Isa Diop mooy waajuram bu jigéen, maam Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor di rakk ci Cheikhul Khadim mi taxawal yoonu murit ñu gën koo xam ci njàmbaaram ak pas-pasam ak bëgg Serigne Touba Xadimal Moustapha bi nga xamante ne sax Serigne Touba mi ngi dem ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi ak léppam. njabootuk maam Ceerno Mbacke Serigne Khalid Mbacke, Serigne Basiru Anta Ñang, Serigne Ahmadou Dam Fati, Serigne Mihdat Mbacke, Serigne Mbacke Anta Mbacke, Seydina Omar Mbacke ibnu borom daaru, Seydina Hamsatu Mbacke, Serigne Abbas Mbacke, Serigne Cheikh Khadi Mbacke, Serigne Aydara Mbacke, Serigne Habibullahi Mbacke, Serigne Ousmane Mbacke, Serigne Abdou Jamil Mbacke, Serigne Abdou Dous Mbacke, Serigne Cheikh Fati Fall Mbacke, Serigne Abdourahman Mbacke, Serigne Modou Habib Mbacke, Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Serigne Modou Awa Balla Mbacke, Serigne Mouhamadan Mbacke. maam Ceerno Mbacke ci atum 1911 ci la Cheikhul Khadim bind ab lettre jox ko ku ñuy wax Serigne Hamsatu Jaxate mu yóbbul ko maam Ceerno fekk ko Mbacke Kajoor borom daara jóge fa ci atum 1912 ànd ak lu tolloog 220 ci ay góor yàlla muy ñaar téeméeri góor yàlla ak ñaar fukk dem sanc si Daaru Muxti taalibe ya di jàng xasida moom muy jàng alquran. Serigne Mor Jaxate moo fa njëkk a jàngu jësbu. Daaru Muxti nag Seydina Ousmane Noreyni ak Serigne Basi Silla mi wayjuru Serigne Mbaye Guèye Silla liggéeykatu borom daaru ñëw fa njëkk a gane àdduna. Serigne Moussa Ka wax na ne maam Ceerno moo ko wax lii mu bind ko. noon na ma yaari yoon laa mosa tiim ci ma amee ndox fay naa julli yama tiim keroog la ñuy tuddi sëriñ ma samba ànd ak sëriñ daam sëtu Sidi Bamba ñaari ba mooy at may sañ ci koso ñuy rooti Tuuba at ma mel ne koso. maam Ceerno Mbacke mosula rët mosula tiit doo jaaxle moseefu ko kalaame bor moo baaxle. 10 août 1895 bi Cheikhul Khadim demee ci géej gi ba taseeg tubaab bi jeewal sëriñ bi ànd ak ñoom gouverneur yi yónnee ndaw ci maam Ceerno Mbacke ba ndaw la ñëwee ne maam Ceerno gouverneur nee na nga tasaare mbooloom sëriñ Touba mépp si ñu mu gën a gaawee te nga tuxu fii Mbacke bari feek fukki fan ak juróom soo ko deful dina lakk kër gi ak li fi nekk lépp. ba mu waxee ba yeggal maam Ceerno tontu ko loo xam ne tubaab yi duñ ko fàtte mukk. maam Ceerno ne ko tux gi moom dinaa ko def ndax Sëriñ Tuubaa ne woon na ma foo mën a yore njaboot gi ci kaw suuf baax na su ma ko waxul woon kon duma ko def. maam Ceerno ne ko li nga wax ne nag da ngay lakk kër gi ak mboolem li fi nekk loolu moom du mën a am mukk lu dul ne da nga ma lakk ba pare. keroog ndawul tubaab bi dafa tiit. maam Ceerno Ibrahim ku dëdd woon àdduna la waaye da caa àndoon ak nite xam nu mu war a def ba bu jotee mu def ko di jaamu yàlla boole koog liggéey daray àdduna musu ko ñor musu la bëgg dara te lu mu am lu mu rëy rëy mu jox ko Cheikhul Khadim. maam Ceerno ngirub dëndëm si néegu ñax la daan dëkkee te du tëdd si kaw lal ni ñu koy faral di waxee sib der ak i tappi lay fanaan soppuloo nit daan sol yére yuy nuru lu àdduna. Sëriñ Modou Awa Balla nee na mos na ko defaral néegub ñax bu rafet ñu dër ko ak ciment ngir bañ max yi lekk permis. bi maam Ceerno ñëwee di ko xool duggul ci biir néeg bi dafa taxaw ci biti gis ko nee na mu sant leen ca lool ñaanal leen ca
waaye sëriñ Moodu nee na maam Thierno dane leen néeg bi dafa àdduna we ngir dër bi dindi leen ciment bi def ko suuf nee na ñu tëj def ko suuf lay ko ba mu ñëwee mu ne leen waaw kay nii la baaxe ndax àdduna ji tabax xaju fi àdduna day jeex léegi te ku ko dëddu yowmal xiyam aljina lay dëkk. maam Thierno Birahim fi mu def tey armeer yi ay tool la woon mi ngi nekk fa penkub Daaru Muxti borom daaru dafa mosa bay dugub di mbay mu rëy te sëriñ Maxtaar Ja moo nekkoon jëwriñ ja ba mbay ma yeggee mu yit ko sëriñ Tuuba addiya fa Jurbel sëriñ Maxtaar Ja moo jiite woon mbooloo ma ko yóbbu woon ba mu yeggee danoo fekk sëriñ bi mu nekk ca jàkka ja ñu jël dugub ja juk ko ca diggante kër ga ak jàkka ja mu fees foofu ba sëriñ Tuuba génnee ca jàkka ja dafa yéemu wax na ne ana ko fi indi lii ñu ne ko sëriñ Maxtaar Ja sëriñ Maxtaar ne ko maam Thierno moo nu yónni moo la ko jox sëriñ Tuuba tibb ci dugub ji daal di fóon wax ne waaw lii de dugub bi Thierno la daal di woo sëriñ Maxtaar ne ko ana fu ngeen bayee lii sëriñ Maxtaar ne ko ñooñu ko bayee fa penkub Daaru Muxti maa doon jëwriñ ja ca tool yooyu. sëriñ Tuuba ne sëriñ Maxtaar soo demee neel Thierno Birahim foofu si tool yooyu bu fa bayati na ko def ay armeer maanaam cimetière ku fa tooti Daaru Muxti nanu ko fa denc barab boobu kun fa suuf sa yaram araamal na safara te ñaari malaaka yooyu di laaj ci biir bàmmeel di Munkir ak Nakir duñ ko laaj ci bàmmeelam ne ko Maxtaar barab boobu suuf sa daal tiim bunte aldine yi te kat sëñ Touba mosul dikk Daaru Muxti Chahir. Le jeudi 26 août 1943 à 11h borom daaru defaroon na li ñu ko war a sàngee bu yàgg ba denc ko borom daaru waxoon na ne doomam Cheikh Awa Balla fu ñu ko war a denc ca bayti borom daaru woolu na Cheikh Issa Diène ngir mu wuy si ko Daaru Muxti teewe demam gi borom daaru sëñ bi da ko garanti woon ne ko Thierno di nga dund ba waxtu wula soob moo tax maam Thierno bi mu tollee waxtoom dem ba si bis bi sëñ Modou Awa Balla xam na ne baayam tëdd na daane ko Mbàkke yow sëriñ bi newoon ne di nga dund ba waxtu wula soobee maam Thierno ne ko Modou bu ma soobee nag